xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex lañuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fees nag activiste bi di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal jamono ji mi ngi dund naqar ak tiis rawatina ginnaaw bi nga xamee ne annoncé na ne dafay bokk ci élection législative yi moom nag la mu daal di xamle du leen lu dul ne su ma xamoon ne xaalis bi nga xam ne waa Pastef fajee nañu ma ko waaye itam ci loo xam ne yëguma ba noppi toppaat ci di ko wax te moom xamul lenn loo xam ne nag moom la war a def ba tax ñoom ñu toppaat ci loolee nga xam ne moom la ñu ko defaloon topp ci di wax loole nag nekk na loo xam ne lu ko jaaxal la waaye itam muy xam le ne lii nag est-ce que yemut ak xaalis bi nga xam ne nag kii di Marième Faye Sall doon na ko jéem a jox ngir bokk ci li nga xam ne nag moo di noppi bañ a wax ci li nga xam ne moom moo di situation réew mi moom Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ne lii nga xam ne waa Pastef defal nañu ma ko faj ma ca jamono ba nga xam ne maa ngi nekk ci prison ba est-ce que lii du ma topp ba ñi nga xam ne nag moo di ci samay doom ndax boobu lépp xaalis jamono ji ñu ngi koy tudd ba tey te loolee nekk na loo xam ne lu ko jaaxal lool muy laaj Sénégalais yi moom Abdou Karim Gueye Xurum Xaq lan la war a def ba tax mu mérito lii yéen ñi nga xam ne nag yéenay seetaan ngeen tontu ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ci li nga xam ne nag moom moo di commentaire yi moom nag mi ngi laaj patriote yi waaye itam ak lenn ci Sénégal lan moo tax mu mérito li nga xam ne jamono ji mu ngi koy daal di dund ñu naan ko xaalisu Pastef lan la fajee woon nangam ak nangam